mbokki internet yi ngir ngeen di man di jot vidéo yi bàyyeekoo fii ci Morolan TV dangay bës fii ñu bind s'abonner boo noppee teg ci cloche bi. ñu ngi koy nuyu di ko ndokkeel di ko ñaanal yàlla bépp jiite bu mu jiite yàlla na ko yàlla nangu bi jaayi Mawlana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. ñu ngi koy ñaanal yàlla bu baax yàlla na yàlla yàggal ko ci kanamu jàkk ji yàlla yokk ko xam-xamam ba mu yëg ko bi jaay Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. di waxaat na rek incha allah li tax ñuy profité ni pour jéem a jàllale information lii ci suñu kanam ndax suñu yaay yu bari parfois duñu mën a xaar yenn heures yi ñuy tas su ko defee moo tax le 23 incha allah bii di ñëw Njaayeen jàkki Njaayeen moo ayee le 23 février incha allah nii ñu koy teewee nii ñu ngi ñaan ñëpp amul murit amul xaadir amul tiijaan ndax kat li may faral di wax rek bés bu ne bés lay fay ku bëgg nag ñu lay teewal nag del teewle su ko defee nii ñu koy defee nii rafet na lool def nañ ko Famba Sega mu réussir fa tabarakallahu ñu def ko Tan mu réussir fa tabarakallahu ñu def ko Fam Laman mu réussir ñu def ko jàkkey Semi Dial fa tabarakallahu mu réussir tey ñu ayee fii Daaru Mbub réussir total dul yàlla neen la di nag yàlla moo ci dugal loxoom lii dee wane rek ñun ñëpp benn lañ ay murit la ay tiijaan la boo nekkul jullit doo nekk murit boo nekkul jullit doo nekk tiijaan boo nekkul jullit doo nekk xaadir su ko defee lii mooy ànd bu rafet jàpp lii la ñu xam ci jàpp rafet na lépp ca mag ñi ñu ñëwaat feddaliwaat ko yàlla na yàgg yàlla bu seytaane dugg suñu biir mu ngi liggéeyam nag waaye yàlla fu mu fi am place su ko defee nii ñu koy defee nii yàlla nañu yàlla gën a dimbali ba saa bu ñëwee rek mu gën a rafet su ko defee ñi laaj ci wàllu jàppandal yi suñ ko mënee laaj ci suuf ndànk rek ñi fàttali nit ñi ne programme bi nag jeexagul ñi julli ba pare incha allah ñu waxtaan tuuti ci tarixa bi ci mbokk bi suñu wayjur suñu mag di bàyyi gàdd siis mooy imaamu jàkk ji dama xamul turam total tur boobu laa xam moo tax mun ma joon jaar sax waaye ñu ngi koy ñaanal yàlla nit ku baax la nit ku am yëg-yëg ci doomu aadama su ko defee dañuy bañ rek lim mag ñi te duñu matal kilifa yi fi nekk yëpp asa tiise ñu ngi leen di ñaanal yàlla na yàlla gën a yàggal seen taxawaay lii dafa rafet ba dee wax dëgg yàlla rafet na neex na macha allah lii dal ku ne neexul yow sa bopp yi amul benn neex-neex yàlla nañu yàlla gën a defal jàmm yàlla na yàlla dolli sutura yàlla na yàlla sëmbal tën ñu jàmm ci suñu réew mi si rawatina njaay bopp bii ñu dëkk rafet na yàlla nay gën di rafet comme timis bi jot na bu ñu jullee pare ñu àggale programme bi incha allah. Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa خليفة وي أو أسمى خلو وبلو في آفاقي منكبي رلا أذبحنا وسغرقا في جدوى الغتكو في آفاقي وهو لا أذبحنا وسغرقا أتدفلني فيك جدوى ما في جدوى شيختي جار زارفنا بي ما في جدوى لا إله إلا الله
waaw Seexu Tijaan Sërif naa bay maamam waaw Seydil Xaaji Maalik raw na gaaña Maam Khalifa yow yaay borom leeri Maam Khalifa yow yaay borom leeri Maam Khalifa Sëriñ Babacar Si ku ko bëgg ci sa xol loxoy ca kaw ndeke yow yaay borom leeri Maam Khalifa ndeke borom leeri Maam Khalifa ñu nara baax yaay seen sëriñ Maam Khalifa Maam Khalifa Maam Khalifa Maam Khalifa ndeke yaay maami Maam Khalifa wa innani qad kuntu min ahli darat wa maskani bi alada ri andarat isnani arbauna khuruza kanada min murati dari idha rumtal madad rumtal idha rumtal madad rumtal Khalifa yow yaay borom leeri Maam Khalifa doomi Maam Musa dara jaal ana Baay Faal Sëriñ Tuuba Sëriñ Tuuba Sëriñ Tuuba doomi Maam Musa dara jaal ana yaay Faal ana Baay Faal Sëriñ Tuuba Sëriñ Tuuba Sëriñ Tuuba doomi Maam Musa dara jaal Sëriñ Tuuba la mu tontu biro ba fa Ndar moo ko yóbbu Mayumba añu di ñoom la nu bay fii ñu toog fii ñu yóbbu doomi Maam Jaar sëriñ bu mag bi ànd naa tubaab bi juróom-ñaari at yu teg juróom-ñaari weer Ahmadu mosul ni wooy mosul ni fu ma jëm tiitul bëtam raful te newul fu ngeen ma jëme moo gore ànd ak ngorom sànnoo ngorom deful gore di fa ñoom ba del si Tuuba daa di taxaw fii ci waxu Musa si di bee ci poor daan di leen woon leen bàyyi Basiir ak Baara maami dana se Mbàkke neena dif le nii ci Bamba ku Bamba wul ci Bamba jee sa Bamba du ma Sëriñ Tuuba Sëriñ Tuuba ana ñi bëgg baayu Basiir ak Baara maami dana Seex Mbàkke mi jar na way Sëriñ Tuuba Bamba ne yàllaahu bil Mustafa sindidi yàllaahu wa bi xalilika Ibrahima yàllaahu Bamba naan ko sax Bamba foo bëgg dëkk Tubaaba naan ko Seex Bamba foo bëgg dëkk Bamba ñu indi ko Ndakaaru ñu indi ko Ndakaaru ñu indi ko Ndakaaru
Bamba jaaxal leen ñu delloo si ko ñu yóbbu ko seen Jolof ñu yóbbu ko seen Jolof ñu yóbbu ko seen Jolof Bamba jaaxal leen ñu delloo si ko indi ko njaare ñu indi ko njaare ñu indi ko njaare Bamba jaaxal leen ñu tee ko fa moo tax moo masir ila Jurbel la dolli saat law ay yonaw sirama fi siri ma ramo masiri ila Jurbel jaare ku sopp Sëriñ Bamba defal li sa loxo Sëriñ Mbàkke Soxna Lo sa maama waral le ku sopp Sëriñ Mbàkke Soxna Lo sa maama waral le Gaynde Fatma borom naas loxo ca kaw Gaynde Fatma borom naas ma yazraxul hazan fajaa بجاي أبدا لمن لله قال جاء ربي لما يزرع الأذان قال فجاء بجاي أبدا لمن لله قال جاء ربي بما يزرع الأذان قال فجاء بجاي أبدل من لله قال جاء حمد لرب العالمين بالله الله وسالك يوم نور زاديا ملا محمد كل بكلام أدعو إلى أمام مواهب لجنة الخلق ما يدار من برا نجد جل ومن وكرماني تكريم هاد وكل مرغد تكريا رمان وامن جميع الخلق رحمة من يغني عن شر من القرآن وخراب هدوء مدى المصطفى عن كل ما سداد ودار من خلفايا من جاده مدى يا مالك الملك يا من جاد المواد ارحم جميع الورى يا هادي الندى يا مالك الملك يا من جعل مواد ارحم جميع الورى يا هادي الندى يا مالك الملك يا من جعل مواد ارحم جميع الورى يا قادي الردى ما نغلف المرء من درار بجاه عبد لمن لله خلجا إذ جميع الصراط المستقيم
وبصحيح كلنا بلا صحيح إلي جميعنا صراط المستقيم وبصحيح كلنا بلا صحيح لك كتاب يا قريب يا مجيب يا من به تسمني خير عجيب حبلي وللذين قد تعلوا بيا هدى به لخير نلو إياك نعبد ونستعين فإنك المعبود والمعين دللنا بك عليك يا رقيب يا من به ينول كل نعيم يا ذا الصراط المستقيم هب لنا هدى به يقيدنا من هب لنا يا ذا الصراط المستقيم هب لنا هدى به يقيدنا من هب لنا يا ذا الصراط المستقيم هب لنا هدى به يقيدنا يا ذا الصراط المستقيم هب لنا هدى به يهدينا. الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. بقي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بخير ورحمة mana santaron mana gërëm mana jottaliron kaddi imam gadda di won oro eron santarana gërëm gonti koy hadara dala tari njidi hadara akowe ñaw firandire to won oro eron santara eron gërëm di won oro la tan dikto lol di bité wote tewe te worondera dan defata hadara nara tebate biti son dundolude tariqe Cheikh Ahmadou Tidiane waye tamit tebate biti don dundolude tariqa Cheikh Ahmadou Bamba ndax mam jaara fa nga xamni da wajuri Serigne Touba la magolo ara don ajde wote don def hadara kon tebate biti tariqa ane to don dundoludo kon embi koɓe fayron guinji fay embi koɓe doole lon embi koɓe mañi londe yena paguren beera hadara kat o min kela binite yi koɓe dana haari ndax ko won bitira wa iza qudiyati salatu min yawm wa iza qudiyati salatu fantashiru fil ard wabtaghu min fadlillah wa dhkuru llaha kaseeran la'allakum tuflihun kon teɓate bidi kon bis aljuma lahara o julit yi julo ɗum ro mo xam julit tisbar mo wala julit takusaan won orola tasari fi feyfa ɗon capkoɓe ɗon tubɓe koɓe yin caap kon filon fi julit takusaan ɗon tokora ɗon def hadara ɗon tuddino koɓe yi cakke kon teɓa bidi ɗon jeefu yu yen ha koɓara kon ɗembe koɓe fayronna guinji fay sigara won oro eron seedi ɓowe laha mam alhaji malik di jakira eron seeda bidi ɓowi jahadey wolafde mbirta wana wolahde contante gante wana wolahde ñanni gante bidite o fi jahadey dala ate wajuri wo baha ali gueye ni acce koyi wana ni acci setti wona o musiyillah aɓoy jakka harma yalla ɓoy jakka biguto wana ɓoy jakka contante wana contani lahay appo rawtana koyya rawtana setto ɓowe laha alhaji mari de jakka dera dala atari jay gueye acca bab gueye acca rakkaywa acca koyiwa ɓoy jakka de lawde biguto wana lool lawde contane ma wana lool ñewtawa lool marotawa lool guiri bidete wala to gañay ana gañayi liggi Cheikh Ahmadou Bamba a gañayi liggi mam alhaji malik Serigne Touba hewla dera fo oto wara fomo yakar bedo wayi bay fall ngir ɗena liggoyowol mam alhaji malik tamit hewla ara tamit wahimo ɗahane kono wala to gañay ana gañay nga xam ni waccal matno bu baax a baax ndax li lahara ɓoyna lin me anara
minihtel tole a gat ɓoyelino me yinol minihtem ga o fi ƴeen ak wo linu mey ana e linu mey Sëñ Tuubaa waaye tamit e linu mey Alxaaji Malik ra kon ɓoyi ƴa xam minihtem a gat ɓoyi nga xam ne linu mey yino ɗong ra kon ɗembe ko fayowa ɗembe ko habra o ba habba wala hoto mbekto wana lool o mini o fay ko fa nga xam da min fayra ɗembi fay o ba habba ɗembi fay o ba habba Sëñ Kada won oro eron santar na gërëm mon bu ba habba eron santara na gërëm mon bu ba habba na ɗagir wa kope tamit ɗembi kopo doolel wa ɗembi kopo maggal wa ɗembi kopo gën wa habra ni nga xam ni yéena liggéeyro Sëñ Tuubaa ra ko gën wana fay yéena liggéeyro maam Alxaaji Maalik la ko gën wana fay a jotaay nag wona oro murita da lahori kontade ni wonni murita ina ƴin e iñi eyeta Tijana na def hadarara iñi eƴa hamo bugo owa golla aƴuto mbokoye moritto ni wala na xam-xam wo yuhu njiriñ mi i jaha hadara ma yakarde bidi iñi eƴa da tax ɓona wono hadara da al istighfar zikrullah salatu ala nabi al istighfar zikrullah salatu ala nabi injeem yaakaar bi daana waral hadara yuhi injee nag laata solo lool di julit no rawatana mbokoye murite nga xam ne da law hadre watara al istighfar daari jéggilo koope de rëcci na pankura kon teɓa biite doomu aadama bu ne ñak mine ñakki pang i rëcci na panko ƴaara ye min noona mucollo daari al istighfar daari bit bi jéggilo koope kon istighfar ɗi ndigal nga xam ne koopa da yera ari pour julita min no muculo affiwa kontaade ni julit bu ne waɗere pang njiriñ mi yuhi laata solo lool di julit no ndax man ɗe léegi ɗi ndigili koope da yeraari koope wonte aye caag de bidete la jégili koope wastaghfirullaha inna allaha ghafurur rahimun wonate bide wastaghfiru rabbakum innahu kana ghafara aye caag yengi bide teɓa bitte la jégili koope la ɗagi koope farit ɗon ñawte fol istighfar bi ba nag laata njiriñ mi caag ƴini nga xam ni na koma doomu adama ko wonde fo sohla koɓe jegolo bakara la won astaghfirullah fo sohla koɓe on joɓota la won astaghfirullah fo sohla koɓe on alala la won astaghfirullah fo sohla koɓe on mulɓa la won astaghfirullah fo sohla yimmo allah e liif mulɓa la won astaghfirullah kon astaghfirullah woni laata njiriñ ɗi doomu adama na taade ni njiriñ mi baha Abu Hanifa kone yude bi inidu kooɓe kone yude bi ɗi ko xam-xam tukki yo benn jour elkaate tukko ɗalta benn gin pour ɗang na ne ni ko lanna continuer tukki ɗalaara gini bahara fam fi haalna ɗang pour ne rek ɓuy fam bagantiyo fam fi haalna ɗang na ne rek ɓuy fam bagantiyo oto benn jakka ɗe wonde kon jakkiɓe comme ko lasko para mayna min ne ni kolan haalta jakka fanote na fano rek garañeyi jakka ɗe farida wondi beewa wondi so da fo wonda mi diw wono fo pamɗiɗe wondi mo soɗay mi tukki yo mi elka ade ma haalde famo famde ma haaltana ɗan tinayi mi ne e wawi ɓoy fambo hom so gantulo mande wonde comme que beye lasko para mayna min ne ni kolan suko defe mo continue sañ tukkiso karña wonite dedeyi jakka ona ne hena ona fane hena kolef sañ Abu Hanifa kolohteno sañ na til mbeɗumi ni te ate beni boulanger koye huto mburu élève ɓo meltere wawo aɓa hiɓe fo sañdi elgueɓe a sosiɓe Abu Hanifa wonite soɗeyi mo sañ tukki mi elkate mbuwoɓe kon ma lahtigine min ne e ni kollan nden mo sañ famfima haalime de rek fambagandi so boulanger wonite a soɗeyi mo sañ hut mburu fuuri so ayen sañ fuurin
falaahda hara maaro sam tigine fo fane ni kolan su ko defee fu continuer fu sañ tukku ta tangay fura hamara fayna min yondo ni fanu talalo Abu Hanifa ñeero atari saydu furin lahubo furin no mblanche sametri tigineri fande waye ɗi tokka rek tokay tokira e kelo mblanche ya yi pangi rek e won astaghfirullah yi pang mblanche rek e won astaghfirullah na won mblanche nak jahalda Abu Hanifa dokere wonite waaw ɗo ayisude ni awote ni allegi makala araka fona astaghfirullah yi fu pangere fona astaghfirullah waaw yi hiro fana won astaghfirullah mblanche wonite sore astaghfirullah sohli la xam rek astaghfirullah dana paji sori sohli la xam rek astaghfirullah dana paji sori sonak ma ante la sohli yino bi yingi biti belay sohli ba fajay dom data farah mo wona astaghfirullah Abu Hanifa wonite waaw sohle lahbo ni farah tax wona astaghfirullah hara tala sohli bi mblanche wonite sore sohle tala amita to fajay domra ni taxta mana won astaghfirullah ti hommira dare biti ɓaheno wonu Abu Hanifa buwoy oli don to mi mineri ot data fara Muhammadu ko won astaghfirullah mblanche ye bidi ɓahena wona ara beda dare Abu Hanifa buwoy ode Abu Hanifa taxta ni fara digo won astaghfirullah ɓaha wonite waaw bugo ot Abu Hanifa ket data fana dugo fom dugo won astaghfirullah woni kon sohle ko ba bisniki tay fajote damu Abu Hanifa kon olse astaghfirullah sohle fajidi boy ba kon astaghfirullah data ko fonte loho bowi yonte yalla no problème ñak mo lobba laho problème bakat chakra laho problème ñak koyra laho problème ñak mo lobra yonte yalla no won bo wite fa qultu istaghfiru rabbakum innahu kana ghafara yursilu as-samaa alaykum midrara wa yumditkum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara don saha won astaghfirullah ra ko ba aron ci mulo don soxlon koy ko ba aron an koy don soxlon alal ko ba aron on alal la yon yimon ñak mulo ko ba aron na on mulo kon astaghfirullah woni la ta njiriñ don aj salatu ala nabi beni ko xam-xam won oro min paj soxla sabay inil waye mana be soxla yu na rek salatu ala nabi yonta won oro boy fi juli sona yino ko fa ay juli dona sabbo ni hen cho ko fa ayro farid baga sabbo ni hen cho ko fa ayro beri daraja sabbo wa man salla alayhi salatan sallallahu alayhi 10 salawatin wa huttat anhu 10 khati'atin wa rafi'at lahu 10 darajatin boy fi juli sona juli yino yonta won oro ko fa ay juli dona juli sabbo ni hen cho ko fa aro farid baga sabbo ni hen cho ko fa aro beri daraja sabbo kon salatu ala nabi la ta njiriñ salatu ala nabi sababun li qada'i al hawaij won ora sabab salatu ala nabi na faj soxla bu ne benn ow faraxo mona ate salatu ala nabi soxli musila rek dana fajri ko fena tigere gate mukkan ande de ko benn yahud wone won boy bahabiti salatu ala nabi dana fajidi soxli la minel rek yahuda sohli woni dokkundo kare ba anteri jahal bidi salatu ala nabi dana fajidi sohla nala heggate mu ngir wone no wonne salatu ala nabi julina wirontara mon konte marito atanga da wala ho e wote
golle marito santiwa geremiwo mine ƴin par ce que iñi e wonoron deera defaron hadara deera iñi e ƴaha mbokkoye marito fof ko waɗewa yuur waɗewa kelo yuur mana yo ɓo wona salatu ala nabi dana faƴide sohla bu ne léegi nag dëkkandoori yahud andere bugo tiiñal andere bugo ferlo acce ɓeɓe bene sopi oori acce wonite mboɓite faaɓi so sopiɓe mo sañ tokki nimo aj o wonite mahaɓiɗɗori e wonti i won kon bahna ola ɓe ɓo ɓeɓe sopa sañce ɗappore ili ola no sañ ɓo ɗaɓi sopara dekkandoori yahudo oɗɗina ni yuhti tigi ɗafa ɓuuru ola ɓo onni filon rek dalde ñee filon ɓo lahde tigi ɗafa ɓo sopara dale ɓe sopa ndanga ɓo yegey sañce sayari tugiro haal gaal tigi ori ni laata Philippe Kisiforo dalle ɓe sopa ɓekke Philippe Kisifo pour tiñali dekkandokere ba won mbiɗi salatu ala nabi sohli minni laare dana fayiɗira betade sopa Philippe Kisiforo payta tigi tukkuni acce won dekkando yite soɗey ma aj fiyen so sope dingan mirota wala lohto sopa filon fe ni payta ɓekkere kisi ante ac filon fe won ɓooti mboɓidi fiyen so sope dingan mirota ɓowone fi mbiyeɗo sope dingan fe sora wonte ƴi ɓowonete soɗey wotama payte kisi ma hamba jeni gar jeni baha ɓelaɓ so ere yigos sa mboɓite fi sehni ɓelaɓ so yigos jeni ni wacci yen hewlo horo mais ma noƴaade yiɗ sopo fo sañi ɓo defa bidi tige yeffi sopara bede sopa e ndin fo ɓo wonete somi talay seh yinayi mi ñame mo sohla a sopi somo sañ sayo mi yakam to wom woni ƴa dalle aj dokko ƴaala won ƴaalate olse sopiɓe de moɗɗa ɗum ɓe fi lo jeno husmiro sopiɓe meɗo fi lo jeno ɓo olsoro sopa mbaɗade lool sopi dingi ni ɓooro dekkandoy kadi ɓaara wonde bala mi wonna cama pay pa tige yefmi ɗammi sopara dari be hene lahaari dara olay sopa waare yote sope ɗappira dingi ni ɓooro sopa manda abiri daari be te tigi ɗefmi sopara mi ɗefay sopa tigi ɗafmirata tale won kon hamnani sopa dal waɗi ƴahan be ndax sopa mbaɗata lool sope dinga so ɓooro dalle pay won ɓoote fumdingi sopi be sa ɓo wondi yewonde on sopa daari ba ɓo dalle waare wonde waw sopi be fo couleur ɗi sopi be daari sopi so fo couleur ɗi wondedi wonnite hanaɗa fum dingi sorne wonde i won kon sopa daari be wona ane wonte soɗey ye won afo bidi salatu ala nabi dana faƴiɗo sohla bonera atanga salatu ala nabi feere wona fiilah ben gajara mi gempari bisniki tawi ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah ose sofiɓe pay a fof ɗapparita ɗami ñeefilon fom pay ɓeɓɓari mo lahdani kisimi beccerina wonete becca fonata jine hammira da hon sopa da komsori di barki salatu ala nabi kon salatu ala nabi o mineri fayi kope o mineri fayi yonanta kon data kopa nah yen julini yonanta inna allaha wa malaikatahu yustaduna ala nabi ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima kon ɓoy fi gom kopa rek la sahe won salatu ala nabi legi yen ak zikrullah fe wonoɗan ɗe legira zikru yonanta wonoro afdalu zicri la ilaha illallah da ɓe zikara ɗon ɗe legira zikare gendi zikara dar la ilaha illallah mam Cheikh Ibrahim Fall yohte jirimi la ilaha illallah data de ko ore won farah
la ilaha illallah yonta wonoro zikkari na pan o rek la ilaha illallah da gendi zikkar tata yonta wonte qulu la ilaha illallah tuflihu ɗon buwota hera lawon la ilaha illallah tata ko wonte waskurullaha kasiran la'allakum tuflihun la cabi koɓe la zikkari batu la ilaha illallah nda ɗon mintehe kon batu la ilaha illallah yonta won oro daari ciibi aljana la ilaha illallah miftahul jannati la ilaha illallah ciibi aljana daari la ilaha illallah biti ciibi aljana daari la ilaha illallah labbaye sa yuude bidi ciibi aljana daari la ilaha illallah lahlaho benni labe invité benni ji ko xam-xam di ngi bi di julit di église li fa del a taalibe yi andena invité yigi xam-xami ba aya yigi xam-xamara laba meldere question yi caake bi laba meldere nag yigi xam-xama tontiri yigi xam-xama na tontiri ni question yi umbe yigi xam-xama won labate fe meddo sa question caak mo tonto toro caanak me mello question yino nag fo tonto so yiga xam-xama won labate waaw yira ciibi aljana laba hende tek tontu yeey hende tigni manche talibe wonirete waaw ɗo fi senji fon ɗo fi labi fon ɓoyɓe fe melderi question yi caak tonto toro ɗi mello question toi fi bo sabit tonto yeri fi bo sabit laba won wate question ɗi me sorra mi minni tontude wawi mi kaabide mi tontorra ɗon fiƴe tu ɗon ana bolla ɗon ana ñiya ɗon tu talibe wonde a won funni rek ñakare pehera won wi hamamate ciibi aljana daari la ilaha illallah wala na won mi ciibi aljana daari la ilaha illallah ɓoy église tout wonto la ilaha illallah tubude haalde islam kon batu la ilaha illallah lahta doole lahi nga xam ne o mineri won doomu adama tata ɓowi baye tout zikaru la ilaha illallah ɓowi baye tout kon mi ti gonloda ɗembi ko fayyen ɗembi kobo fayron genji fay iñi e wonodere tout ɗembi ko pepoke en wa ɗembi ko pe jeggiri en recci yen ɗembi ko pe juli yenna comme ɗe juli yono ngiriñmi la ilaha illallah ɗempi dal yen ɗempi yene haal aljana key di barki la ilaha illallah kon me wosata mana girem ɓoy hadara o to darate jiiɗo ni ɓoye ñewtalira mana santa mana girem bo baax wolleri so oustaz Saliou Ndiaye de mi mineri fay mi mineri gerem ko fadala faydala gerem mo ko ɗem sori germit ko ɗem sori fay ndara pagi so yinga hamni mi mineri won o doomo adama ndax o otto noy fi neɓaari waajuri neɓaari wonna bidi melloti waajuru ƴaal melloti waajuru ɓelek jangiɗo wa kamir waxde yàlla ɓoy wa fimiri fay fimiri gërëm kon ko fa nga xam daal la fayre ɗum bi fayri ɗum bi gërëm mi assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh wax dëgg yàlla ɓe wote moom newna muɗum ɓe nga kon réussite total dem ko fay waaye moo koy mërito moo eroon ngir moto bu baax ci kàddu yi Pape Gueye
Pape Bey daal wonte wax dëgg yàlla yii ma gërëm bi mbërëb rek mi xel mu lax yii mi xel tamit gërëm borom wonte yii pawude rek mënut daa pawude maanaam ñii rëy wunte yow na góori kon rek aw bu ne bis bu ne bis daana fay te wax dëgg yàlla oustaz moo gee wonta kon déedéet tonka de ñiirude ñi rëy wonte de filifi murit te murit tam ñiirude ñi rëy wonte de filifi wonte ci yàlla ji kon baaɗa ñiiro oɗe wono wono ɓe wona benene ko nekko yiɗo ɓeyde ñiiro o wonde wonay kon ay feeñ foofu tina duuɓo wontere defata hadara wawi ɓe wata mum wax dëgg yàlla yàlla ne ɓelam ne réussite total ɗen ko ba mbaña taxawaay pabbede wonde dokki basanga ne mais wone café ne beñe tout wonde fokoye murida fogo du fo fogoyno dara kon ɗen mbi ko firke fanna ko mañel o pagaɗi wonne ko waƴaneni lool ko ɓaat wërsëgo jeeya mawlana Muhammad sallallahu alaihi wa sallam kon mawɗo kadda ba jaara hen jofo ni yeeso بعد التعوذ والبسملة والخوخلة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk yi ñu ngi leen di nuyuwaat di leen ziyaara di leen ndokkele ci sayyidul ayyaam di yowmul jumua di ñaan borom bi tabaraka wa taala li ñu fi tax a daje te moom rekk mu tax yàlla nañu ko yàlla nangul képp ku teew ci jotaay bi yaa xam looy yëpp ci sa yaram ci mettit wala ci tawat yàlla na ko yàlla saafara yàlla faj aajo yi biir ak biti dool lu ñu sutura ci biir ak biti ci barke sayiduna muhammadin sallallahu alayhi wa sallam mu mel ni rek daanaka jotaay bi tey daa ala daw mi ndax suñu mag mu baax mi di xaaji Daawud Fall tabarakallahu daanaka wax na lépp donte dafa tënk waaye tënk bi am na solo lool surtout lu mu dugg ci wàllu zikrullahi ak salaatu ala nabi ak istighfar yàlla na yàlla fayal ñu ko yiw lii rek moo fi nekk ndax innamal mu'minuuna ixwa yàlla moom jullit la xam tariixa yi ay jaaruwaay la rek waaye li am solo rek mooy pas-pas te yàlla nee na ittaqullaha fa aslihu zaata baynikum ragal leen yàlla te ngeen yëwanal li nekk seen diggante te lii nekk mooy li xew suñu diggante yàlla na yàlla nangul ni jotaay bi nag jotaay bu am yaakaar la xadara moom képp ku ko yàlla mën loo fexeel di ko teewe ndax bu ñuy toog ba bu ñuy jóg ñaari baat la ñuy wax mooy nafyu ak isbaat nafyu mooy dàkk ni dara amu fi ku dul yàlla bu ñu tàmbalee laa ilaha illallah laa ilaha illallah ba bu ñuy pare leen rek la ñuy saxal mooy dara nekku fi ku dul yàlla moo tax yow mi koy zikkar war nga yëg ni yow doo dara képp kuy zikkar ñu ngi lay wax ni yow nekkoo moo tax almutawi boppam ni mu ngi fi rek mu ngi ci bàkkaar moom ni saa yu yëgee ni moom mu ngi fi rek bay xeebaate wala di yaakaar ne am na lu mu doon rek mu ngi ci bàkkaar yàlla nañ ci yàlla musal ñu jóge ci ne allah allah saxal ni yàlla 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 rek moo fi ne loolu yëpp nag yàlla na ko yàlla saxal ci suñu xol yi ndax dama koy faral di wax su may jàngale laxdar yi lu bëree bëri làb bi ci kaw baax na lool ndox mi baax na lool waaye li borom laxdar yu tàmbalee awlu maa yajibu ba àgg ci wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi boobu daanaka loolu mooy suñu feebar mooy xol yi al kibru al ujbu yooyu wan namima yooyu rek mooy problème doomu aadama nag sa xol bu laabul yàlla soxlul sa dara ndax waalamu annahu yaqulu bayna al mar'i wa qalbihi yàlla li mu soxla ci doomu aadama mooy xol bu xol ba laabul nag soxlawul dara ci moom zikr bi nag dafa am benn secret bi Seydi Hadji Malick jàngale ci faakiha bi daanaka tey dama waxoon ni sax dars bi lépp naa ko ndax tabarakallahu liñ fi wax doon sëpp ci dars waaye Cheikh Saalih moo ne ma tënk rek su ko defee ñu comme ba weer la benn dartu la ëpp naa tëb waaye Seydi Hadji Malick dafa ne bu ñu toogee di xadra bi ngay ne laa ilaha illallah waroo toog benn place da nga war a di bouger da nga war a jóge droite di dem gauche
booy wax laa ilaha illa allah laa ilaha illa allah laa ilaha illa allah laa ilaha illa allah nee na jëmm dafa am lu ñu tuddee xuduuru ci jëmm ji maanaam jëmm ji dafa war a yëg ni yaa ngi wax laa ilaha. ñi nga xam te nag dañoo am problème mu yaram mooy ñu xaw a màggee ñooñu lu mu wax ci ñoom ñooñu dañoo wax nañu ko teewlu ci seen xol mooy nañu ko yëg ndax zikru lu ci ëpp solo mooy alxudur jaamu yàlla bu mu mun a doon loo ci sonn boo ci amul yëg-yëg njëriñ bi lu néew lay doon. Seydi El Hadji Malick bind na ko ci Faatiha bi nee na jaamu zikru baax na lool waaye boo amul teewlu njëriñ bu tuuti nga ciy jël. kon bi ngay tàmbale xadar bi noonu ngay demee gis nga boo demee ba àgg ci allah bu njëkk bi allah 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 foofu nee na da ngay jëlee da ngay dem jóge gauche di ñëw droit foofu nee na sa xol bi ngay nettoyé boo nee allah da nga war a def ni allah allah ngay dem gauche dellu droit nee na foofu yaa ngi raxas sa xol ndax xol mu ngi féetee côté gauche mag ñi yàlla nañu yàlla fayal yàlla fayal mag ñi nee na boo àggee ci nekk allah allah mooy bi ngay wàccee nee na boobu yaa ngi chargé wu leer boobu da ngay juwal malaan bi di def nii di siggi di sëgg di siggi mooy yaa ngi chargé wu leer xoolal lii kon zikr bi ndax nit ñi nekkuñu di def nii rek waaye dafa am lu muy justifié ci zikr bi kon loolu lu jar a bàyyi xel la mooy bu ñuy terminé di wax allah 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 foofu yaa ngi chargé wu leer léegi ndax nettoyé nga sa xol ba léegi da nga war a chargé wu leer moo tax ngay sëgg di sëggi di sëgg di sëggi mooy yaa ngi chargé wu leer yàlla nañu yàlla fayal mag ñi. suñu dal si bi tey nag lu daanaka guddul te lu am solo la ñu xam ko mooy ginnaaw bu ñu jàngee tarixa bi laazim yi ñu ngi tolloon ci werd wax nañu mooy astaghfirullah ginnaaw fatiha astaghfirullah téeméer laa ilaha illa salaatal fatiha téeméer laa ilaha illallah téeméer xam nga lu secret bi ngay tàmbale wird bi boo waxee a'uuzu billahi min ashaytaani rajim yàlla doxale na sa diggante ak shaytaane 40 baras bi ngay tàmbale werd bi nga waxee a'uuzu billahi min ashaytaani rajim sa diggante ak shaytaane 40 baras moo ci dox soo jàngee fatiha bañee jeex ñu tëjjal la juróom-ñaari buntu aljanna yi tëjal la pour juróom-ñaari buntu safara yi loolu mooy fekku tarixa bi nga def astaghfirullah téeméer ñu jéggal la bàkkaar yi nga jot a def ci at mi kon li ma doon wax sànq si werd bi laa wax ginnaaw bi nga paree ci téeméer astaghfirullah bàkkaar yi nga weesu yépp laa wax sa dund jéggal nañ ko salaatu ala nabi soo ko defee téeméeri yoon ñu ubbil la sa buntu kër ci aljanna ñun la dugal yaa ko yëg ak yëgoo soo paree salaatu ala nabi bi ngeen ne laa ilaha illallah ñu ngi lay yëkkatil say daraja ci biir aljanna say maqaamaat moo tax tarixa bi àddina taxu koo jóg li tax tarixa bi ak jóg mooy nga nekk fii ci àddina di dund aljanna nekk fii di dox ak nit ñi di naan ci li nit ñi di naan li nit ñi di lekk ngay dund aljanna yàlla ñu ko war a defal góor gi ne dafa wax ni laysa tazayu subaatin yu'tabar bal ittibaau masyu ahbaru nee na tariqatu tijaniya ak tariqa bu mun a doon kurus bu rafet amul njëriñ kurus bu cher amul njëriñ mu ni lan moo am njëriñ mu ni mooy jëf li tariqa boobu santaane ndax jënd kurus 100 000 francs te ci laal rek nga koy wékk wala booy dem rek war ne yor naa kurus amul njëriñ ndax yàlla li mu soxla mooy xol waaye di yor kurus yuraa'uuna naas wala yazkuruuna llaaha illaa qaliilan moo bëri léegi ci nit ñi bëri tiitaroo foo toll yaa ngi yor kurus bu cher te yow jëloo werd loolu di war nañ rek am naa kurus kooku yàlla nañ ci yàlla musal moo tax mu ne li sëñ bi soxla ci tarixa yëpp nekk nee na tazayyudu subh laysa tazayyudu subaati yu'tabar kurus bu rafet soxlawu ñu ko donte baax na waaye léeg nee na amul njëriñ njëriñam bëriwul lan moo am njëriñ mun bal waaye li am njëriñ tibaa u mooy topp
maa la nga xamante ni axbaru solo nañ ko ñu digale ko ashuyuuxu sëriñ si bii tamit amaat na njëriñ bi ci toppaat bi ci njëkk mooy kurus ñaareel bi mooy feeñal fi nga bokk wa zahirul qaasid laa yu'tabar di woote woo ni man ak murid laa man ak tiijaan laa nee na amul njëriñ indal wali ci nitu yàlla bu ñuy topp le nekk ci tarixam nga naan taalibe diw laa soxlawul ñu ni loo soxla mun nañu soxla mu ni wal baatinu li nga nëbb sa xol di ko jëfe al mu'tabar loolu la ñuy seet te mag ñi dañuy faral di wax ni doomu diw la jarut a wax fexeel ba niin ci moom bokku la gis laaj la xanaa yow doomu diw waaye di taxaw naan nangam laa loolu boo fekkee ne boo takkul njël wala nga yor kurus kenn doo xam ne tiijaan wala mërit nga kon yow nekkoo dara mbir mi du foofu inna allaha la yansuru ila aji saamiku yàlla lii lay xool yàlla xoolul jëmm ak melo wala ila soorikum xol la yàlla soxla yàlla na yàlla laa bool xol yi kon ñaari leçon bi njëkk mooy kurus bu rafet kurus bu cher li ci am solo rek mooy pratiquer ñaareel bi mooy feeñal ni ak tiijaan la foo tollu di ko wax amul njëriñ fexeel ba jëfe ba ku la gis sax moo lay wax ne yow tiijaan nga yow mërit nga kon loolu nañ ko bàyyi xel ñun ndaw ñi waaye dangaa mën a sañsee ni tiijaan yow moom sa bay laxat bi xanaa mërit nga déedéet du foofu de mbir mi du foofu sëñ bi lu mu santaan mooy jàng ay xasida alquran kitaabu rabbi kaana li wa kuntu lahu walillahi bihi sakantu yooyu la góor gi wax alquran xasida yooyu la ma ñu jàngale kon loolu mooy ñaari leçon yu njëkk jàngale mooy feeñal fi nga bokk amul njëriñ waaye li am njëriñ mooy li nga làkk sa xol te di ko jëfe ndax yàlla loolu lay fay te yàlla xol rek lay seet moo tax sëriñ Abbas Sall wax naa ko ba tey yàlla ci xol néegam du dugg gis leneen benn mu wét ca mbaa mu génn jëm feneen noonu la ko war a falee ne yàlla xolay néegam su ko duggee fekk fa leneen ne génn ko bàyyi lak loolu la kon nañuy jox yàlla suñu xol yi te bañ ko jox gaa yi waaye sama xol bi yaay borom bàyyi fi yàlla yaa ngi ci erreur xol yàlla ko moom nit loo ko bëgg-bëgg jox ko sa xel waaye di def ay kóor rek sama kóor bi gars yi jox nañ seen kóor yëpp partagé nañ kóor yëpp partagé leen kóor yi partagé leen kóor yi gars yi ci internet bi xam nga li may wax bu baax kóor yi nañ ko partagé yàlla kóor yi yàlla ko moom waaw xol yàlla ko moom yàlla bu amul dëkkuwaay si kaw suuf ñaari dëkkuwaay la am jàkk ak xol bu laat ndek xol bu tilim yàlla bàyyi ko borom yàlla nañ ci yàlla musal bi des ndek nitu yàlla boo gis ñeenti ñi ñooy ànd ak moom ci lay tëjee mooy thème bi tey moo tax darsu bi tey ñëpp la làmb képp kuy julli nitu yàlla boo gis ñeenti ñi ñooy ànd ak moom kon de képp ku am sëriñ di topp sëriñ déglu bi ci njëkk dafa ne wal xaasiduuna naxwahu aqsaamu arbaatun yubiinuha alqassaamu ñi jublu ci nitu yàlla ñeent lañ déglul bu baax nag dina la ko leeralal kiy séddalekat bi mooy Seexul Haaji Maalik nee na bi ci njëkk mooy muqtahidun fi zahir wal baatin am na ko gis nitu yàlla gëm ko ci biir ak biti nag yemaloo ko ak dara du ko caaxaane du ko foowe du ko kafe parce que daf ko gëm li nekk ci xolam moom lay feeñal nee na kooku foo ko fekk ci ñiy ànd nitu yàlla as'adu moo gën a texe xaasidul waliyu ci ñi jublu nitu yàlla alfaatinu kookoy ki muus kookoy ki xel ba di xel ki am xel ba di xel mooy ki ànd ak nitu yàlla gëm ko ci biir ak biti te du ko kafe du ko caaxaane nee na kooku rek moo jëriñu ci nitu yàlla kooku mooy ku njëkk gi am na ku gëm sëriñ moo xam Seex Ahmed Bamba moo xam Seexul Haaji Maalik moo xam sëriñ boo jox bi mu koy gëmantuwul jàppul ne gis naa gars yi di jàpp ma jàpp comme li xew lii la gars yi di def naa def déedéet daf ko gëstu ba sëriñ bi doy ko mu jàpp ko la yàlla tax nee na kooku rek mooy ko mën a jëriñu ci nitu yàlla kooku moo dàq jëriñu ci nitu yàlla mooy ku jël weer de nitu yàlla wala jàpp tarixam te daf ko gëm te yàlla tax ñu ne ko ñaareel bi mooy kan mu tënk ko mu ne wa diddu mooy safaanu kooku mooy koo xamante ne moo ànd ak nitu yàlla bi waaye gëmu ko ci biir gëmu ko ci biti
mooy mbumbaay rek moo ko yóbbaale waaye gëmul dara ci nit ki yàlla ñu si yàlla musal nee na kooku de abaduhum moo gën a sori ci ñoom ci yàlla ki gën a sori yàlla mooy kuy ànd ak nitu yàlla mun def koy nax gëmm ko sax ndik waaye nay ànd ak moom ci noonu rek ñun ci la bokk jaru ko ndax pas-pas mooy lépp booy ànd ak nitu yàlla te gëmmoo ko ci biir ak biti nee na da nga ciy loro yàlla na yàlla fay la yiw nee na da nga ciy loro waaye doo ci jële dara kooku mooy ku ñaareel ki mooy koo xam te ni bëgg ko ci biir bëgg ko ci biti ku ñetteel ki mooy kan mu ni mooy muqtaqidun fi zahir waaye wa sirru minhu muntaqid mooy koo xamante ni bu gisee nitu yàlla ki rek muy daanu jël mu feeñal ni man maa ko gëm sëñ baa ngi nii màggal leen ko taw xol bi sëñ bi rek la bañ ak bëri ci nit ñi léegi nit koo xamante ne la muy feeñal ne rek kooku rek mooy ci gën a loru ci ñoom kooku moom day loru ndax nit ñi dañuy yaakaar ni moo ngi ca te fekk nekk fa ndax dafa am dara ci yàlla ndax yàlla xol lay fay te xol bi gëmul moo tax mu ni ku ñetteel ki mooy kii feeñal bëgg nitu yàlla wala gëm ko te li nekk ci xolam mooy déngat ko mooy gëmu ko kooku yàlla na ci yàlla musal kooku ñeenteel bi nag nee na mooy safaanu kooku moom dafa iñaan nee na kooku iñaan la mooy koo xamante ni su gisee nitu yàlla day mel def koo bañ bëggu ko li muy feeñal te xol bi moom rek la bëgg nee na kooku daa soxor xamante nit ki gis na sëñ bi moom bëgg na sëñ bi nag waaye du ko feeñal moom su ko gisee sëñ bi kii du dara te fekk moom rek la gëm ci xolam nee na kooku ku iñaan la ku jàpp ko iñaan jàppal ko ñeenti ñi ñoo nekk ci kër nitu yàlla yi ku bëgg a biir ak biti ku bañ biir ak biti ku bëgg biti bañ biir ku bëgg biir bañ biti yàlla nañu yàlla boole ci ku jëkk ki mooy ku bëgg biir ak biti yàlla nañu ci yàlla boole te yàlla musal ñu ci des ci barka sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa axiru daawana alhamdulillahi rabbil alamin assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu waaw dafa am question bu ma laaj léegi ci wàllu julli mooy wàllu booy kàbbaar ci julli xam nga julli dafa bëri ay sew-sew dafa bokk ci sunnay julli kàbbaar yi na ànd ak mouvement yi maanaam booy rokoo na ànd ak kàbbaar bi booy siggi na ànd ak sami allahu liman hamid da ngay xaar ba taxaw moom lay wax jilsatul istiraax mooy toogaay noppalu bi soo toogee ba pare ba taaye ba noppi da ngay jóg ba taxaw doo ne allahu akbar bu dee na ànd ak maamu bi ñu jóg fekk si déedéet waaye doo jóg ànd ak kàbbaar bi waaye lu dul foofu nekk fi ci des yëpp booy kàbbaar damay ànd ak mouvement yi dégg nga nee na julli bu doon am mbooy toogaay digg boobu mooy mbooyu julli mag ci loolu la ñuy wax mooy bi ngay jóg doo waxaale da ngay jóg ba taxaw nga doog a wax foofu mooy mbooyu julli te loolu secret bi ñu ci jàng mooy julli weesuwul ñaar rakk julli yëpp ñaar rakk la yàlla ñu yàlla defal dégg ak toog yàlla ñu yàlla defal dégg ak toog ci barke Seydina Muhammad dinaa ci yokk benn kii bu tuuti mooy dafa am ku ma ko doon laaj yàggul dara mooy ci wàllu julli ba tey da nga gis ku dugg ci jàkk yenn saa yi xam nga dañuy wax ni imam saa yu la rawee bu see rokon ba sigg rakk bi bokkatoo ci saa yoo duggee ci jàkk imam rokon ba sigg bokkatoo ci rakk bi même boo fekkee rokon bi te daloo mooy da nga kàbbar rokon imam siggi amoo sax subhaana rabbil azim ñetti yoon ba léegi amoo asakina kon bokkoo ci rakk bi donte di nga ànd ak imam waaye bu imam sërmale rakk bu da nga koy fay dafa am ñoo xamante ne rek dañoo bëgg lu yomb ba fépp nag yàlla yoonu yàlla sax dañ ci bëgg lu yomb dañuy dugg ci jàkka ji fekk imam rokoo ni garaaw comme rakk bi raw naa xaaral ma taxaw ba mu jóg loolu nag borom mursidul mu'in mooy ibnu ashir daf ko tere dafa ne mukabbiran wa raaki'an wa saajidan haysu wajadta rek foo fekk imam rek dugal ànd ak moom ndax julli dafa am sirru am na rakk boo xam ci julli bi te yàlla di nangoo julli bi te xamoo ndax rakk boobu kon boo ñëwee kabbaar ku dugg ci jàkk foo fekk imam sujjóot rukoo kabbaar nga ànd ak moom loolu lu jar a bàyyi xel waaye toog nga naan rakk bi raw na war dinaa xaar ba imam bi jóg loolu moom tabarakallahu gënul daal ko dugg fekk imam foo ko fekk rek kabbaar nga fekk ko foofu ba mu des rek toogaay ci suuf boo fekkee mu toog toogaay suuf boo kabbaaree da ngay toog waaye booy jóg doo ànd ak kabbaar
loolu tamit jar na bàyyi xel bu fekkee dafa toog boo kàbbaaree da ngay dugg toog waaye boo jóg doo ànd ak kàbbaar yàlla yàlla defal dëgg toog bu fekkee ne amuñu beneen question ñu def ñaan incha allah. beneen bi mooy ñun tijaan yi dama leen fekk ngeen di wasifa sànq ba toll si salaatul fatiha ngeen àggal inna allaha may fay nan lay fayee donc ñun tijaan ko moom nag wasifa non gudd léegi lu muy laajte bu fekkee ni salaatul fatiha maanaam xam nga booy wasifa da ngay def astaghfirullah fanweer salaatul fatiha 50 laa ilaha illa téeméer jawharatul kamal 12 léegi boo ñëwee fekk nit ñi si salaatul fatiha 50 kurus bi mooy lii te ma wax ci benn secret kurus bi mag ñi dañuy wax baatu allahumma lañ ko liggéeyee allahumma juróom benn xaraf la mooy juróomi seede yi ak bopp bi mooy allahumma te mooy turu yàlla bi gën a gaaw nangu moo tax ku ñaan tàmbalee allahumma yàlla na yàlla nangul suñu ñaan mooy kurus bi allahumma léegi ñëw nga fekk salaatul fatiha fii ngay téye léegi ngay dem di dem ba àgg fii mooy 20 bi fii nga toll ñu jeexal ngay dugg ci laa ilaha illallah yow fii nga war a téye sa kurus fii nga ànd ak gaay ci nga ànd ak ñoom ci laa ilaha illallah bi nga téye sa kurus fii bu ñu jeexalee laa ilaha illallah jeexal jawharatul kamal bu ñu àggee ci inna allaha yow bokkoo ci ndax waroo tëj dañuy tëj te yow jeexal ko léegi fii nga yemoon salaatul fatiha moom ngay continuer waaye nag balaa ngay def salaatul fatiha da ngay def onze billahi jàng fatiha kon na salaatul fatiha bi da ngay dëpp wérde bi léegi nga delluwaat def astaghfirullah azim allazi fanweer léegi wérde nga def inna allaha wa malaikatu sallallahu noonu lay demee wala ñu bëri rek am na ñoom bu ñu fekkee ngay weer wasifa du ñu ñëw topp te loolu mooy yoon li ñu la raw da nga ko war a fay loolu lu jar a bàyyi xel incha allah xam naa dañoo yàkkamte wax mu ngi ci téere bi incha allah waaye yenn saa yi du mën a ñàkk yàlla na yàlla defal dégg ak topp ñaan waaw incha allah Mor Gueye daf am yóbbante borom kër gi mooy yónni ci joxe ko pass mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi ñoo ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp di balu ñëpp àq di jottali kàddu yi borom kër gi mooy oustaz Mor Gueye daf ma wax sànq sama kàddu jox naa la ko ndax Pape Gueye maak moom bokk ñu bàyyi rek ñu bokk ndey ak baay ndax sama yaay ak yaayam seen wujje du nit ak wujj waaye nit ak rakam la ànd bi rafet lool Pape Gueye ñu bàyyi ko ci kër gi bu amee bés bu toll nii nag dëkk ci koñ bii ñuy wax Daaru Mbuub dëkkin bi rafet lool moo xale Daaru Mbuub yi boo leen fekkee fii comme ni ñu ko waxee sànq rek doo xamee ndax Pape Gueye murit la wala tijaan la boo xewlee bokk yi ñu ne bés bi dañ ko ni bés bi amul def dara duñu def dara dañuy wasifa xadara ñaanalante ñibbi waaye Pape Gueye nee na man de Baye Fall yi nee nañu lépp ñoom la war man dara waruma fi lépp ñoo koy def te li ñu wax duñu ko def incha allah seen kéemtalaay kattan danañ def lépp Mor ni ma nag ma gërëmal ko bokki Daaru Mbuub yi jàppalante bi yàgg na rafet na waaye tamit mu ngi gërëm mbokki xadara bi olof dafa wax ne ku jël yërëm ku jur yërëm waaye boo jëndee sakkanal kon Pape Gueye yàlla na yàlla sakkanal la nga fekkee at yu bari Mor waxaat na ci ne ñun de dañoo judd fii sama baay mooy baay Aliou Gueye mooy taale bu mag bu Serigne Babacar Ndiaye bu ñu musaana dem Tiwaawoon ba Mor fi la jëlee fukki setala ak ñaar moom la ñu njàppee Tiwaawoon bu ñu paree da koy takkaat bu ñëwee fii da koy aj ba déwén buy dem Tiwaawoon yóbbaale ko sama baay Moussa Gueye mooy magu Ba Mor waaye ñoom ñaar ñoo nekk ay tijaan ñaari rakkam yi mooy Bayaan ak Moussa Gueye ñu nekk ay murit waaye kenn du ci xatal morom te ñoom ñoo bokk ndey ak baay ñaar ñi tijaan ñaar ñi murit kenn mosu ci xas morom kenn ku nekk bàyyi nañ la la nga nekkee kon ba léegi loolu moo am ci biir kër gi Pape Gueye bu xewlee wax dëgg yàlla bokk njaayeen yi war nañu sawar teewale bésu Pape Gueye
ndax seen papa mooy seen wasilay wayjur kon rafetal na lool jotaay bi ak teewaay bi suñu bokk yi tamit jigéen ñi man de toujours dama koy wax man de li ma xaw a metti ci tarixu Cheikh rek dafa mel ni jigéen ñi xaw nañ ko sàggane fale Saalum fi ma jàngee bala ñu lay may jëkkër ñu may la wérd bu fekkee ni góor la bala ngay takk jabar ñu jox la wérd waaye kenn du wax nit nag dama jël ko kenn du ko wax nit Cheikh moo la ciy boole woykat yi dañuy wax ni ku ci génne rek xamal ne Cheikh moo la fubal Cheikh moo la ciy boole bu la ci boolu doo ci bokk waaye bëgg naa màgget ñi jël ko ku màgget du mokkal Jawharatul Kamal borom 50 ans mënul mokkal Jawharatul Kamal da xaju ci bopp da koy mokkal léegi sa ngune balaa ngay màgg kon yàlla na yàlla def dégg ak topp imam Maodo kontaan nañu bu baax waxtaane tarixa bi dafa baax pour ñu xam ko di def benn affaire di lamb ci wax ji loolu gënul li ngay wax na ko xam boo ko xamee nag nga jëfe ko bokk yi imam Mor Gueye lii la yónnee woon ni naa ko jottali bokk yi Mor kontaan naan bu baax a baax bés bi moo ko tax a ñëw fi mu jóge ba Dakar kon foofu ma yemal foofu wax ji asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu imam Salim Maxtar nee na ñu jàng fatiha ak salatul fatiha jàng leen ñaan fatiha ak salatul fatiha أيها الذين آمنوا صلوا عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك amiin yaa rabbi gërëm yàlla yàlla yokk rajo yi yokk fan yi le 19 inchallah le 18 février Morolan TV, la chaîne de toute l'actualité nationale et internationale en temps réel.